voilà bu dee ci wolof juróom-benn comme dañuy jàngale ci wolof nag voilà dañ koy waxee ci langue wolof bi. voilà ñu ñëw fii nag liñ fi wane boo bëggee changer clavier bi noo ko bëgg format bi nga ñëw bës voilà soo bësee te xaar mu ubbil la voilà gis nga bu la ubbilee yaa ngi gis bu la ubbilee mu indil la yi yëpp voilà yaay xool nga tànn fii voilà nga tànn gis nga yëpp moom la nga tànn léegi dañuy xool lu ñu ci tànn rek dañuy xool lu ñu ci tànn léegi dañuy ubbi bii wala dafa tëju ubbeekoogu téléchargé guñ ko gisoo téléchargé guñ ko moo tax mu indil la flèche bii mooy téléchargé ko ñu téléchargé xaar voilà ñu téléchargé yëpp rek nga xam da ngeen ko mën a xam bu baax a baax voilà gis nga changé na clavier bi gis nga léegi nag boo dee bul cliquer gun yi da ngay xool rek moom boo dëggee ci benn rek mu indil la ko léegi da ngay xool rek gis nga changé na clavier bu weex la woon indi la fi saaru xam nga voilà sardin yooyu noonu ci àll bi xam nga yooyu dafa rafet voilà dafa neex ci ndoxum bët gis nga léegi fii ngay cliquer rek mu dem waaye nag bul cliquer gun da ngay xool da ngay ñëw génnaat retour da ngay génnaat xoolaat beneen encore voilà léegi boobu télécharge nga xoolaat beneen fii bu la neexee nga jël bii moom mooy montagne yi ak ndox mi non vraiment WhatsApp daal mi ngi gën a xam nga voilà gis nga ko bu la neexee nga jël montagne bi man bii laa jël sax ndax bii mooy sama xam nga couleur préférée quoi dafa neex ci ndoxum bët affaire yoo xam nga voilà léegi nga génnaat gis nga ko noonu nga koy toppee téléchargé waat yaay xool voilà yaay xool bu la ci neex rek nga génnaat nga téléchargé waat yow yaay xool léegi nag lii nii xëy na am na ñu ko xam mais am na ñu ko xamul bu ñu defee vidéo ba noppi ñoom dinañ ko xam voilà su ko defee suñ ko bëggee def ñu def ko daf lay neex nag nga def ko voilà dafa nekk loo xam ne rek ci WhatsApp la ne te WhatsApp nit ñi bëgg nañ ko te liñ koy consommer bari na voilà su ko defee voilà koo bëgg nga def ko voilà moom jafewul voilà su ko defee nga génnaat sensé bu la neexee tamit nga ñëw fii parce que yëpp moom lañ yëpp moom la bu la neexee nga ñëw ci bule bi voilà yëpp moom la couleur yaay tànn rek bu la neexee tamit nga ñëw ci rouge bi yow yaay tànn rek su ko defee nga tànn bu la neex rek après nga bàyyi rouge baa ngi noonu voilà comme noonu nga koy toppee topp ko noonu voilà su la neexee xam nga bu la neexee nga ñëw ci couleur multicouleur yi waaw yi nga xam ne dafa xam nga standard la quoi multicouleur standard yi mooy couleur standard yi moom dafa mën a rafet waaw loo ko boole de dem couleur standard yi am na yu ci ubbeeku am na yu ubbeeku nga xam ne dafa xam nga standard la quoi multicouleur standard yi mooy couleur standard yi moom dafa mën a rafet waaw loo ko boole de dem couleur standard yi am na yu ci ubbeeku am na yu ubbeeku voilà couleur standard yi moo nekk nii bu ko defee voilà gis ngeen ko yow yaay tànn rek su ko defee daal lii moom lañ leen indiloon xaaral ñu bàyyi ko ci waaw bi mooy sama couleur préférée ak montagne de géej gi voilà très bien léegi nag après léegi ñu activer ko mu door a dugg da ngay ñëw fii activer